مكي بروم نارو غور يكسينا كيتاخ غناو سونو برومبي سن اجو دي سافرو دي فاجو تي ديريو غات كوكو موي كان موي سيدنا عثمان جاي بروم نارو غور غران مارابو دي بروم باتين بروم خام خام اك بروم خلوة سيدنا عثمان جاي يالا ماي نكو مو مونا فاج ين خيتو فيبر يو ديميني داخليا دي اي جانغوري بير استوماك اولسير بالونمان هيمورويد جابيت نخوم سيتي اك نيو كاتان جي وارال تورو نارو غور سيدنا عثمان جاي يرمني جي مو ام كي اسكان وي مو وارال مو فيك سيلين اك خام خام بي كو سونو بروم بي ماي غير سافارا سيني جانغورو راواتينا جافي جافي يي نيو جانكونتيل تي بير نيغو سي لولو وارال توري ناري غور ناري غور غارابلا بوي فاتش دي يوكالي بويسانس مانام كاتان مو خام فوسيني ات موندي تولو ناك اك بيب فيبر سوكر بو نيك تي سين يرام سيدنا عثمان جاي نارو غور بوروم خلوه بوروم كورس ميغي في كي نور فوار ا دكار اري 34 جاكالوك تيرين دو باسكت بي بودي كاولاك ناك ميغي جاكالوك بانك سبياو بي ميرينا تي ويتو دارال بي من ген جوكو كابينم تي نيميرو يي 78 582 64 54 ولا 76 019 19 19 Wayen Lubis tak ak One Xbet ak sen code promo VD221 yokolen sen wursugu ngañay ba nopité ki karangé gu mat sekk ngir mën di def sen ay dépôt ak sen retrait sa yu len nexé wo xam ak son bi numu mën di toll di rax ci do li digen mën di banéxu ci bonus ci One Xbet ti maye ci ñi am compte yu fiable lu ci gëna neex moy ak sen code promo VD221 dina len dimbalé pour yeen ñi def ay coupon talal té plus de 13 mars bu 12 jappé dinañ wañ ci code ci ben code bi nga xamné jappul ngir mën leen rembourser sen xaaliss ci code ci ngeen japp pour yeen ñi am compte One Xbet mën ngeen batay inscrire wat ak sen code promo VD221 si ça c'est nga am bonus bu tollu ci 156 000 francs ak bonus 200% tous les mercredis sur tous les recharges à partir de 1200 francs ak sen code promo VD221 yeen ñi pay gay yow mi bëgg am compte bu fiable ak sa code promo VD221 topal tik li ci vidéo bi ngir nga mën ko défal sa bop précédemment dans Yaiken dina la def lo nak ñent mbir bo mako defale nu ma ko bëggé dina nekk ak yow ci kër gi fo ma wo ma wuy la xam nga man dara sa fond ndox bu lakké rek c'est parce que dafa dem ci safar mu wallu ko ci ko dama len bëggona won ni li ngeen di def ni ma lan ko daq wax na len ko du ben yoon du ñaar yoon du ñett yoon jambu ji fi wara am ci yeen la nek so len bëggé mu nek ci kër gi dina fi bari lool mais bo len bëggé mu gëcc ci kër gi tamit dina fi jafé lool yow yaay kan dëkk di jaxase di féwale kër gi kenn amatu fi jaam yow yaay kan soo nanga ñu may ñu jaam tas nga kër gi fu ñu jaam amatu ñu fu ñu jaaluwe lan moo tax nga bëgg di ñu féwale yow yaay kan lan moo tax nga bëgg di ñu jaxase thank you.
Aïcha. So gisé melni anta bu fi nga tok c'est parce que dama bëgg ñu waxtaan té lu mu tuti tuti yow kilifa am nga loolu yëpp nak dama ko def pour ngeen am ci njangat ndax kër gi yalla def na ni man may kilifa gi waye nak tay ak lu mu meuna doon kilifa du mo rus wala may reuy pour djegalou len dama bëggone ngeen bal ma wax ndax nak gis ngeen suñu kër gi reuyul te bari wul ay nit kon kër gi dafa wara neex kër gi dafa wara bari jamm ndax nak keur go xamantene mënul am jamm da fay fekk mu am ay dug ak ay genn ku nekk difa fréquenter way ñun yalla sutura nañ ci lool amuñu ben fréquentation ci li mo fekke bok keur gi budul ñun ñi fi dëkk gisuma keneen ko xamantene dinañu rax kon buñu xolaaté suñu comportement di muñulante di jéggelante jamm warna mëna sax ci sama biir kër gi li fi xew yépp nak du dara lu dul mal entendu té mal entendu nak mën na indi lu raw li ndax comme niko olof de waxe ñaka xam limuy waral da fay bari te seytane aussi waxul deug waye yaq na xel ma bëgg oft gi ma am ba taaj leen yeen sama soxna jéggelu leen c'est vrai que jeng sen rak la mais na ngeen am oyof bu toll noonu wooku ba mu ñëw ngeen jéggalu ko surtout yow ndax yow ànda pour man jeen lebal na la tranga goo xamante ne mënoo ko koo fay xam nga lu tax parce que jeen bu ñëwee ci sama kër gi kii moo ko fi indi ñu bokk ñoom ñaar benn nday te li nga xamante ne moom la lay defal du ko defal kii mu bokkal cofeel gi mu am ci yow donte am na ko ci magam ji mais ak dina ànd ak sagoom ak rafetalam ba yow loolu doo ci xam dara kon kooku dafa war a am foo leen ko teg ndax nag nit nit mooy garabam anta li ma la wax dama bëgg nga bàyyi ci xel bu baax parce que yow penda sa penda la ndeji man de franchement dama am keex sa sama digganteeg penda ndax depuis nga expliqué ma lu tax mu def loolu ba tey mënumaa siggi xool ko ci bët dinaa ko woon ak ba mu ñëw baalu ko àq ndax penda sama nit la mais balaa loolu damay baalu Aïcha mi ak di ko seedel que ni sama cofeel ci penda tey la gën a yokk seytaane nag fu mu xajul rek lay dugg penda dafa mel ni comme si man ak moom ñoo bokk nday ak bàyyi lépp lu ma ko wax ci problème bii maa ngi koy rëccu bu baax ndax cofeelam ci man rek la demee lépp lu mu wax pour sama arrangement la woon man kay maa topp sama xol def lu ma neex mais dootul amati dinaa ko woo ba mu ñëw ma baalu ko àq Aïcha yow tamit baal ma àq bu baax baal naa la man moom
sa digënté ak ben man duma ci sori parce que ku dugg seen digënté mo ci dess ben mom ni la ko yalla bindé baxam bi mom ni la ko yalla bindé ta ben tamit tek nek na nit ko xamantene mom ni la ko yalla bindé mom bëggul lu ñaaw ta xula kër gi kër gaay ni légui kenn xamatu lu mi ni rol ben lim fi mënon ñun ñi mënuñu ko tay ji nak mo ngi ni ah content na so li rek la bëggoon parce que ngay nit buñu nekké dëkk dañu war di waxtaan parce que nak réro mënul ñak mais su réro amé il faut ñu tok di waxtaan pour mën di génn ay solution wa parce que lepp lo gis dañ ko wara waxtané pour que mu gëna normal hein content na bu baax yow penda sa penda la sa xarit la xolal noko convaincre benen ñaar ngeen nekkat ci jamm comme ça au moins kër gi amaat benen ambiance Wa d'accord. OK. Penda. Come on. Penda. Dama bëggoon tay ñu waxtaan. Xawma sax fan la wara commencer. Ndax suma jaakaarlo ak yow. Bu dëgg neexé rek dama am kersa. Amna sax kersa ay xol ci biir bëtt. Seytaane nak waxul dëgg më yaq na xel. Vito, expliquez-moi. Mais yo contexte bi nga don waxé ak man nima comprendre du ben. Man nit rek la. Ka xol rek la yor. Suma señon nak li fi xew yeb ñu jëm ko faté. Nga bal ma ak. Ndax yow sama nit nga. Amta deglu na la bu baax baax li nek sa xel ak sa xol lolou rek mom nga def mais man bayina lepp ci loxo yalla penda yow tamit bu wax lolou bagn ak lamagne ño deug dañuy matante teewul dañuy nekkat man xamna ni defna erreur mais nit ki dund rek moy djum te lu mu metti yow sama nit nga man xamna ni yow sama nit nga suma señon nak balna la ma deg ko ci sa lamagn même su fekke lo beugul la ndax xamna la bu baax nitu deug nga te lo xiss ba wax sa xol nga ko tibbe bal ma rek yow tamit anta jappaluma la dara awma ben xolu kiñaan sama digënté ak yow amul len ben ñagas bu nekk sama xol bu jëmale ko ci yow amul kon bal nga bal na la ci xol bu sedd bi ok li rek la bëggoon merci deng ant bal ma nga taxaw mom luma la wax
man ak yow waruñ sax di xulo ba ñaar ak ñet duñu deg sama xulo ak yow dara neexuma ci anta yow tie ma sœur de cœur da nga bok ci man nga sori ci man lool kon yow waro am ak man ben problème yalla def na ni suma xulo ak yow aïssa day contane xolam bi day melni wanagu mbott ndax lolou mo koy arranger da koy bëgg yalla def na nak amna lu bari lo xamne biñ xuloé mo ko don def lo amna yo xamne sax bañ na mënuma fexena dal ba bañ waye amna bo xamne ni mom anta bëgguma la fenn bëgguma la wax tamit lo xamne amul def na ko waye nak garaw naga man ak yow legi ñu ci jamm man lepp luma defoon lu bon dina fexé ba defaraat ko nga nek ci jamm je wax ma rek lool mom wax deug fayal mënu mako baye non wax ma lan la la def lo anta té la sens de vivre yow ku am wërseuk nga anta ye bo yobo nga sante sa yaay yow ta xam nga yow sa yaay sey kat la xolal fas gele fas bu xonku gele man mi mako fa def ñet fan la fa warona am gis nga naaju tay bi ak naaju suba bu ko fa fekkon yow mom bokkato mom ci aduna bi dañ lay teural nga teud melni ko abc ñu yëkëti di teural luma ci gëna metti nak moy da ngay jek jek di ngeer ñu naan ki jébé da ko dugg ñi naan est ce que nekku fièvre bon bi sida ngay ñuréku du ñuréku ba jek jek na kendeng dé lén nak la am nak ci luma lay wax fas gi nak man mako fa defo dina dagu ba fofu dundiko melen sa beut bi tegawu ci say nopp deg ko yang may deggam non la demé